ay waxinam yi mu daan bàyyi gannaaw loolu ca la bokk na ci itam ormal dundu ndundat ormal dundu dundat ndax nee na dund dafa am qiima dafa am valeur ba doo def loo jot rekk rey daf ko jaaxaloon ba daan na ko di sànni ci benn baat ci affaire melentaan yi ñoo rey muy wax ni mat bi fayul bakkan bi maanaa bu la màttee dëgg-dëgg na nga fàttaliku ni yaa tax mu màtt la ndax soo ko tegee sa tànk attanu ko réaction mooy protéger boppam su protéger boppam nga rey ko defe ni reyuloo dara te fekk dund la tudd valeuru boppam la am lu ko yitteeloon la xëy na liñ ci soow a kës néew mooy yooyu la ñoo bomb muy dee ñu naan bu ñu ko deful dafay jur si biru ak yu mel noonu wante moom daal ci école am li mu jàngale mooy daal dund am na valeur bu tax kenn warul boo jógee rekk rey dara bu ko defee ñaar yooyu yitteem la woon bu mu ëpp sax mu mel ni kon dama gis tubaab bu yàggul ñu wax ni yoo yépp du ñu rey ndax yoo yi ci dunde deret mu mat a wattu te matuñu ci yooyi 30% yi ci des yépp raxiq la ñuy dunde ni yemb di dunde raxiq noonu la ñuy dunde raxiq mu mel ni kon toujours jamono daf koy jox dëgg te yu mel noonu dama am sama ñaari mbokku taalibe sama ñaari mbokku daara ñu ngi dëkk fii ci Pikine ñu ñëw seet si ma ma ni leen man daal dama jaaxle parce que téere bi ma amee dama ci gis rab bu tuuti bu nga xam ni fel mat na ci moom 2 fukk xaw ma nu nit di def sax ba gis ko muy dox ci kaw kayit ma ni mais kii ndax ndundat la ma ni ndundat la parce que mu ngi déplacé ma ëf ko naka laa ko ëf gis ni li mu man yépp waaj na ko pour défendre bopp mu ni pëtt pataar di ma déglu xam naa def naa c'est un géant ma daldi gis li góor gi doon wax ni ndundat xeebal ko dundam musiba la waaw
dunda daal xeebal ko dundam musiba la ëpp naa def sax